salaamaaleykum mbokk yi faral di ànd ak seen mbokk Cissé Leral dal leen ak jàmm déwénati baal leen ñu àq ba nañ leen yàlla nañ yàlla boole baal ñu fekkee koy déwéni déwén mbokk yi tey dañoo ñëwoon doo leen expliquer ak benn code boo xamante ni code de sécurité boo xamante ne da nga ko war a régler ci sa WhatsApp dina la jariñ ci tomb yi may bëgg a tudd di code de sécurité boo xamante ni dina la jariñ bu fekkente ni ASP moo xam Expresso wala Orange wala Tigo dafa jël numéro bi nga xamante ne moom nga utiliser WhatsApp jox ko keneen par erreur wala bokk date bi nga xamante ni moom lañ la mayoon nga toog ko doo ko utiliser comme par exemple da ngaa tukki lu mat 6 mois wala 3 mois utiliser woo ko ñoom ñu jël numéro bi jox ko keneen kooku bu jëlee numéro bi dugal ko ci WhatsApp léegi yow da ngay ñàkk WhatsApp boobu même bu fekkente ni da nga ko enregistré woon sa téléphone wala kenn mën na ñëw bëgg a xam sa WhatsApp nu mu fa demee noonu bëgg a lire say message wala ñu demee noonu mu jël sa numéro téléphone daat koy dugal ci téléphone am léegi bu jotee vérification code bi rek bu boobaa yow da ngay ñàkk WhatsApp bi léegi moom moo koy am ci téléphone am léegi pour loolu bañ a am ba nga xamante ni tey képp koo xamante ni dafa bëgg a utiliser numéro téléphone boobu comme tey sa numéro téléphone képp ku ko bëgg a utiliser ba dugal ko ci WhatsApp même bu fekkee jot na vérification code bi faaw mu xam code PIN boobu nga xamante ne moom nga réglé woon ak numéro WhatsApp boobu soog see mën a am accès dinañ ñëw ci léegi nii ana fan ngay jaar ba régler loolu. waaw pour régler code sécurité boobu noonu la ñuy ñëw WhatsApp bu ñu demee ci WhatsApp daal di dem ñetti tomb yi nga xamante ni moo nekk ci ruq bi ci kaw daal di dem fi ñu bind paramètres bu ñu demee paramètres daal di dem fi nga xamante ni moom lañ bind compte moo nekk nii bu ñu fa duggee daal di dem fu ñu bind vérification en 2 étapes bu ñu demee vérification en 2 étapes pour plus de sécurité activez la vérification en 2 étapes cela nécessitera un PIN lorsque vous enregistrez votre numéro de téléphone avec WhatsApp en nouveau donc kon mu ngi noonu boo jëlaatee numéro téléphone bi dugal ko ci beneen téléphone faaw mu laaj la code PIN bi pour nga mën am accès ci sa téléphone pour nga mën a am accès ci sa WhatsApp kon ni ñu ko waxee woon sànq dina la dimbali comme tey bu fekkoonte ni keneen moo jël numéro bi te xamul code PIN bi du mën a dugg ci sa WhatsApp code PIN bi nag boo ko réglé ba pare dans un temps maanaam par exemple boo toogee nga tijjiwaat WhatsApp bi lu di am diina mën na la koo laaj kon code bi da nga fa war a nekk loo xam ni loo mémoriser la ñu dem activer bu ñu demee activer comme par exemple tey ins bi ñu daal di bind code PIN bi nañ bind 222 333 exemple ñu confirmer ko fii 222 333 ñu daal di bind fii aussi suñu email adresse ñu daal di bind fii aussi suñu adresse email cisseleral@gmail.com daal di def suivant confirmer votre email cisseleral@gmail.com donc paramètres en cours kon nga gis ni la vérification en 2 étapes est activée kon tey kenn mënul jël numéro bi dugal ko ci beneen téléphone pour am ci WhatsApp lu dul ni lan dafa xam code bi nga xamante ni moom laa bindoon sànq muy 222 333 kon mën ngaa bind code bu la neex boo xamante ne da nga koy jàpp doo ko fàtte email boobu ñu dugaloon tamit du am solo la tey mën ngaa fàtte code boobu léegi bu ko defee boo ñëwee pour def réglage bi da lay wax pour nga dugg ci email bi pour mu mën laa joxaat code PIN wala boog pour mën a def vérification yooyu kon loolu leen seen mbokk Cissé Leral indiloon tey ñu dajewaat ak si yeneen vidéo ak si yeneen i leeral wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.